baynana wa baynakum al adilla wal kutub suñu diggante yéen moom mooy dalili ak téere yi. bismillah barke borom Touba. épisode numéro 10 ci li wahabis yi di weddi te seen sëriñ si saxal ko. tey maa ngi waxtaanee nga faatu ñu denc la ci wetu nit ku baax yóbbu la Touba wala ñu yóbbu la Tiwaawan denc la ca wetu nit ñu baax ña ñu ràmm la ñoom dañ koy weddi naan kenn mënalut kenn dara. maa ngi ci kitaabu ruux bu Ibnul Xayyim boo demee volume 1 page 404 waxat zakara ibnu abi dunya haddasani muhammad ibnu musa as-sa'ikh haddasana abdullahi ibnu nafi mu ne xaala maata rajulun min ahlil madinati am na benn waay bu faatu bokk ci waa madina fa ra'a rajulun ka annahu min ahlin naari beneen waay gis ko ci gént mu mel ni dafa bokk ci waa safara fa tammali dhalika loolu naqari ko loolu metti xolam gis gi mu ko gis mu bokk ci waa safara summa innahu ba'da sabi'a aw saamina léegi nag ginnaaw juróom-ñaari fan une semaine wala juróom-ñetti fan ra'ahu ka annahu min ahlil jannati mu gis ko mu mel ni dafa bokk ci waa àjjana fa xaala mu ne ko yow man dama laa gisoon nga bokk ci waa safara mu ne ko alam takkun xulta xanaa nekku woon di wax ne innaka min ahlin naari dangaa bokkoon ci waa safara xaala mu ne ko xat kaana dhalika waaw noonu la demee woon de illaa annahu dufina maana rajulun min as-salihina waaye daal am ti lu dul dañ fee denc benn waay boo xam ne ni dafa bokk ci ñu baax ñi ci nit yàlla yi dégg nga fa yashfaha fi arba'ina min jiraanihi kooku daal di ramm daal di tinu 40 personnes ci suñ dëkkandoo yi ñun néew yi yàlla may ko ci 40 personnes mu ramm leen dégg nga fa kuntu ana minhum taman ci 40 yooyu laa bokk loolu ma jëlee safara indi ma fii ma nekk ma bokk ci waa àjjana ñu ne ko Ibnu Xayyim gone yi dañuy weddi lii de lu ci Ibnu Taymiya wax mu ne ma demal ci iqtidaaw siraatal mustaqim li muxaalafati ashaabil jahim bu Ibnu Taymiya boo fa demee volume 2 page 255 da nga fekk Ibnu Taymiya am lim doon lim ca yooya noona mu ne wa kazaalika bokk na ci yooya maa yuzkaru minal karaamaati li ñuy tudd ci ay karaama ay kéemtaan wa xawaariqul aadaati ak ay xarbaax allati tuujadu inda xubóori lan bi yaay wa saalihina yi nga xam ne dañ koy fekk ci bàmmeeli yónnent yi ak nit ñu baax ñi misla nuzulil anwaari lu mel ni ay leer di fa wàcc wal malaayikati ak malaayka Ibnu Taymiya day gis ay malaaka di wàcc ci bàmmeeli nit ñu baax ñi ñu bàyyee leen ko laaj leen ko rek dégg nga wal malaayikati hindaha malaaka yi di wàcc ca bàmmeel yooya wa tawaqi shayaatini wal bahaimi laha seytaane yi ak bàyyi may jur gi boo leen dàqoon dañuy daw di sori bàmmeel yooyu ndax leer ga fa nekk ak nit yàlla ya fa tëdd wan di faaxi naari xanha ak moytu sori gu safara di sori foofa maanaam bu ak daay tàkkoon bu dikkee ba ci bàmmeeli nit ñu baax ñi da koy moytu waxam man jaawaraha waaye tamit ak ña dend ak ñoom mooy seen dëkkandoo ya nga xam ne denc gi ñu leen fa denc ci nit ñu baax ñi bu safara doon tàkk sax fëda burus bu dikkee da koy soriwaale daf leen ni moytu wa shafaati ba'dihim fii jiraanihi minal mawta ak ramm gu ñenn ci nit ñu baax ñooñu ak yónnent yi di ramm seen dëkkandoo yi nga xam ne dañoo génn àdduna ñu suul leen seen wet wastihbaabi lin di faaxi hinda ba'dihim ak sopp gu ñuy sopp ñu yóbbu fa nit suul ko fa maanaam ñu jëlee nit fi yóbbu ko Tuubaa suul ko wala Tiwaawan wala Medina Baay Ibnu Taymiya nee na dañ koy sopp wa xusoolil unsi ak am goo xam ne ni da nga koy am ak wéttal bu ñu la fa suulee wa sakinata indaha akuk dal maanaam pee jàmm foofee ñu la denc ci nit ñu baax ña wa nuzulil azabi ak wàccuk mbugal ci kan bi man istahanaha koo xam ne nii da nga koy weddi di ko doyadal comme wahabis yi di ko weddi nee na yéen bu ngeen deful ndànk mbugal day wàcc ci yéen fa jën su haza lu mel ni lii xeet yi genre yu mel nii nee na xaqun dëgg la de waaye nag lay sami maa naxnu fii tey loolu nekkul sujet bi dafa am beneen sujet bu mu doon traité waaye nee na lii moom fa jën su haza xaqun lii lu dëgg la yii nii ma lim fii waaye tey loolu du sujet bi ñu ne ko waaye Ibnu Taymiya am na ñoo xam ne nii dañuy weddi nga dem ci bàmmeel ba di fa ñaan say soxla mu ne ma wax leen lu gën a garaaw loolu wa kazalika bokk na ci yooyu sax su aali ba'dihim li nabi am na ñoo xam ne dañuy dem ba ci yónent bi naan ko yónent bi may ñu du ñaan yàlla de allahu akbar ñii ay bokkaalekat dëgg la aw li ghayrihi wala keneen ku dul yónent sax maanaam ay nit ñu baax min ummatihi ci bokk ci xeetu yónent bi xaajatan nga wax ko sa aajo fa tuqdaa lahu ñu fajal la aajo jooja way ndaw dem ba ci nit ku génn àdduna nga koy ñaan mu fajal la sa aajo mu ne fa inna haza loolu mel nii xat wax kasiran am na lu dul benn du ñaar lu bëree bëri waaye walay sa huwa mi maa naw nu fii loolu du sujet bi tey daa am leneen lu may waxtaane
kon yéen wahabis yi nga xam ne da ngeen di weddi rek dëkkee weddi ndeke seen sëriñ si li ngeen di weddi ñoom ñoo ko njëkk a saxal waaw lu tax du ngeen teg lii dajji ko ni seen sëriñ si ay bokkaalekat lañ ginnaaw mënu leen koo def nag da ngeen ñu may jàmm lu ko mooy jàmm du am ci dëkk bi garde leen seeni sëriñ ñu garde suñuy sëriñ ngeen garde seeni téere ñu garde suñuy téere ndax li ngeen di weddi lépp ma ngi ci seen téere yi na fa xus maa xalaa da ngeen a jàngut te mën a weddi bay na naaw bay na kumal addi la wal kutub dina metti dina yàgg te dina tàng man damaa gisul kenn ci yéen di ubbi ay téere ay paas ngeen di def rek di feet ñun nag dañuy ubbi téere di défilé di liir duñ seeni moroom jërëjëfe borom Tuuba. maanaam bëre de waaw ñu ngi nii de baynana wa baynakumul adilla wal kutub. comme li Baye Taymiyya bind moom du ngeen ko génne da ngeen koy nëbb. waa léegi li Baye Taymiyya bind rahimahullah teg ko si taabal bi ñu xool ba xam. yaa abadi anna aqulu li shay'in kun fayakun ata'ni aj'alaka taqulu li shay'in kun fayakun yaa abadi anna al-hayyu alladhi la yamut ata'ni aj'alaka hayyan la tamut. waaw sa waay ni nga liiree baati garaaw na de. mën naa la indil téere ba mu ko bind ak volume baak paas lépp ma indil leen ko tegal leen ko bi. bu fekkee li ngay wax dëgg la lii Ibnu Taymiyya moo ko wax defal paas bi yëpp nga wane téere bi ne lii kat Ibnu Taymiyya moo ko wax rahimahullah. bismillah barke borom Tuuba jëwriñu bërëde yi maa ngi lay ziar bu baax xam naa bërëde yi bu ñu amoon jom booy wax duñ ci dugg mais li ma jàngatee ci seen mbir mi mooy ñoom xamuñ li seen sëriñ si bind ndeysaan ndax moom ma ngi lay laaj lii fan la nekk loolu li muy firndeel rek mooy xamu ko ndax bu ko xamoon day ñëw rek tontu directement ñaareel bi ma nga dem Google indi ay wax mënu koo liir ndax yow ma ngi lay di nga naan la da ngaa dootam te li nga liir macha allah moom li mu doon liir da ko doon yàq ñu déglu ko ba pare mu doog a ñëw nag fan la ko Ibnu Taymiyya bind ak ndax Ibnu Taymiyya dafa dàq wax ji wala moom moo ko saxal. wérul bal huwa min al ahadith al mawduu mu ne xadis bi kat nekkul xadis bu wér allati laa yujaawizu nasabuha ila nabii sallallahu alayhi wa sallam mu ne xadis bi. dèjà yow li ngay liir laa yujoozu nga ne laa yujaawizu nga xam ne bokkuñ sax li ñuy tekki laa yujoozu du dagan nga ne laa yujaawizu du romb nasabuha ila nabii sallallahu alayhi wa sallam yow yaa war a dugg ci waxi jëwrin Ibulaay li muy wax ma ngi ci Majmuul Fatawa volume 4 page 377 boo fa demee Ibnu Taymiyya moo saxal ne ba muy wax ci diggante malaaka yi ak nit ñi ñan ñoo ëpp ngëneel ñan ñoo gën mu ne waxat jaa fii asar ñëw na ci asar yaa abdi ana aqulu li shay'in kun fayakun atihni aj'aluka taqulu li shay'in kun fayakun yaa abdi ana al-hayy allazi laa yamatu atihni aj'aluka hayyan laa tamatu yamu ci de mu ne wa fii asarin ñëwaat na ci beneen asar innal mu'mina ta'tihi taxafu minallaahi xaatif mooy liy wax ak yow te doo ko dégg day jóge ci yàlla jëm ci jaam bi daane minal hayyi allazi laa yamatu ilal hayyi allazi laa yamatu mu ngi jóge ci kiy dund te du dee jëm ci kiy dund te du dee jaam bi lay waxal mu ne fa haadihi gaaya lii mooy la gën a kawe njobbaxtal la mooy la sommet lay sa waraa aha marma amul lu ñuy sàkk lu nekk ginnaaw lii maanaam lii ku ko am nga lépp mu ne kayfa laa la pourquoi pas waaw lu mën a nekk la kay pourquoi pas wa huwa billahi yasmahu wa bihi yubsiru wa bihi yabtisu wa bihi yamsi fala yaqumu li quwwatihi quwwa point mu indi xadis boobu man aadaali waliyan yàlla mu ne bu ma bëggee jaam bi kuntu samahu allazi yasmahu bihi wa basaruhu allazi yubsiru bihi moo tax mu naan billahi yasmahu wa bihi yubsiru wa bihi yabtisu wa bihi yamsi li jëwrin wax seen sëriñ yi wala ña gën a xam ñi ubbi téere yi ñoom dañ ci wax parce que xam nañ ne li mu wax kenn du ko dindi yow mi nga xam ne nag jàngoo xamoo woon fu mu ne nga naan ko ubbil téere bi ma ngi ci Majmuul Fatawa volume 4 page 377 kon daanaka lii mooy ak wahabiya gone yu ndaw yoo xam ne nii waroon a jàngi seen diine xam seeni farata ñu yar leen tërbiya leen ñooy taxaw naan dañuy dajji mbindum mag te li seen sëriñ bind xamuñ ko ba pare di weddi naan Ibnu Taymiyya waxu ko wala saxalu ko te moo ko saxal nii kon ma yemale ko foofu xam naa bu ngeen xamoon jëwrin Ibulaay li mu yor ci seeni bagage bay waxati du ngeen ci dugg ñun taalibeem yi rek doyu leen ñu ay galax ndiku sàkkantuma laa moom kon jëwrin ñu ngi kontaan bu baax man mosuma xam ne nag ab dajjikat nga jërëjëfe borom Tuuba abonné leen tey aimé di partager di participer di envoyer ay cœur